salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu seetaan nañ sunu tonton Barthélémy Dias dem muy ndellu mu ne bu fayee 25 millions Ousmane dina fay 200 millions Barthélémy Dias li nga doon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo la ko doo def ci dogalub yàlla li nga doon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo la ko def ci dogalub yàlla waaye li la dal say pexe la ci dugal yaag Seydina président tonton Macky Sall mu ànd ak moom mu la Ousmane du bokk ko ànd ak moom du bokk ku ko xam du bokk ku ko jige du bokk nga ànd ak sa way juru góor ngeen teg son bi nga Ndakaaru neex na nga wëlbatiku xandaalu ànd ak say jongama daani y a pas d'élection booba patriote yi ñu ngi souffrir tonton Barthélémy Dias booba patriote yi ñu ngi dundul leen naqar yi tonton Barthélémy Dias booba xale yi mer nañu amul naqar muy mag muy ndaw képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi président Sall ànd ak Ismaïla Madior Fall Antoine Félix Diome Aïssata Tall Sall ak ñu àndal ci gouvernement bi ñu barabal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi baradal Bassirou Diomaye Diakhar Faye baradal ñu baree bari ci kaso bi ngeen di fecc ak a naqaral patriote yi